mbokki julli bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi dellu si di waxtaan ak yéen kenn ci kibaaru saxaaba muy saxaaba yu mag yi. saxaaba mooy ku dund ak yonent bi ci benn jamono te gëm la ko yàlla yónni woon. kii nag ñu tudd Bilal ibn Rabah radiyallahu an nekk na saaba boo xam ne ñu bari dañuy yaakaar ne xanaa dafa ñàkk solo wala mbiram dafa néew ba ñu bari ñu ngi laaj ay laaj ci Bilal. am na sax ku dem beneen ma moom lu tax turam ñëwut ci alquran nga xamal ko ne saaba yi amu ci kenn ku aw turam ñëw ci alquran xataa yéefar yi jamono bi yonent bi ñoo ca gën a bon seeni tur ñëwut ci alquran lu mooy xanaa lu néew ku mel ni baayam bi ñaan Abu Lahab xam ne turam sax dikkut dañ ko indil aw dàkkant waaye gis nga Abu Jahl turam ñëwut xataa ki nga xam ne ñu ngi koy tuddee Ubay nga xam ne dafa dëngoon bee ka mu doon bëgg yóbbaale ci ndëng ga ba mu rëccoo ba yàlla nekk li mbir ma sax ñu ngi ko tuddee fulaan maanaam diw. kon duhut ne turi saaba yeeg nit ñi dafa war a ñëw ci téere bi kon loolu nga xamaale ko turu Babacar gisoo ko ci loolu nag néewalul mbiru Bilal ñàkk loo ko itam solo wante pour waxtaane Bilal fokk ñu xamal la ne Bilal ibn Rabah saxaaba bu mag la dugg na ci lislaam bu yàgg am na ñu bari ci saxaaba yu mag yi ngay dégg moo leen ci jiitu waaye ak duggam ci lislaam mu ngi jaaree ci Abubakar ibn Sadiq. Abubakar daal mbirum Bilal mën nga ne ci la jaare pour nettali loolu fokk ma xamal la ne Bilal moom ma nga juddoo ci Yaman nga xam itam ne Bilal ay waajuram xëy na ñoom ñoo ñëwoon Yaman jógee Habasha ni Éthiopie ci Afrique amma Bilal nag moom ci arab ya la juddoo fa la yaroo fa la jàngee fa lay déggee làkkaw it ndax daf ko nàmp ma taxoon ku setoon aw làkku arab la comme arab ya. Bilal nag ak moomeef la woon benn yéefar bu réer bu dëng bu weddi woon yónneeku yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko moomoon moom dañ wax ne moom lañ ko jaayoon ci Makka moo ko jëndoon mu ne moom nag waa jooju mu ngi tuddoon Umayyata ibnu Xalaf. Umayyata ibnu Xalaf mooy ka moomoon Bilal. Bilal nag nekkoon ci suuf yi kooku le Bilal la ñu nekkoon ci suuf yi waa jooju le nekkoon nit koo xam ne daanaka déglu ndax moo ko moom ñu di ko liggéeyloo guddi ak bëccëg bu nekk waaye nag dafa amoon genn guddi Umayyata ndeysaan dal di woo Bilal ne ko toppatoo lekk gi ak naan gi ndax tey kat dama am invité dama woo ngan magi Qurayshi yëpp. Bilal toppatoo lekk gi wàjji yàpp yi defar naan yi teewal sàngara si ba nga xamee ne magu Qurayshi ñëw nañ nag lekk ca mashwiya naan ca sàngara sa ñu nekk fa di ngomlaan di waxtaan ba digg guddi ñu teqalikoo nag pour nelawi. Bilal nag dem ca lalam ba bëgg nelaw bëgg noppalu. Bilal nee na moom daal dafa gëm rek mel ni kuy nelaw rek mu dégg génn kaddu gu koy woo naaka Bilal mu ne mu daal dina xifet xool ay gëtam waaye gisul dara
mu tiit waaye mu demal nelaw beneen yoon ñaareel loola dal di gën nag dëggu nag mu dégg nag benn baat bu koy woo goo xam ne gu dal la baat boo xam ne dafa mel ni waaje ca armel ya la jógee ñu naaka Bilaal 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 mu Bilaal tëpp ca lalam ba dal di yëkkati boppam dal di xool mu ne dafa seen benn jëmm joo xam ne ma nga taxaw ci biir lëndëm ga ci biir keppaari lëndëm ya mu ne mu seet waajooju nag mu nekk koo xam ne ku sew la ku ñàkk aw yaram la boo seetee daal waajooju ñaari menkitam ya sax dafa wow koŋ yel yaa nga sew ku ñàkk yaram la waaye couleur yaramoon dafa weex tàll jëbaa nga gudd bët yaa nga xóot Bilaal ne ko kooku kana ndeke kooku ma nga ci gannaaw kër ga di ko woo waaje ne ko Aboubacar mu ne waaw yow Aboubacar lan ngay wut fii ci waxtu wile Babacar ne ko mbir mi yitteel la waaye mbir mi secret la dama la koy mbóotal ma yeetal la ko ndànk liggéey la ko daal balaa ka nit ñaa digg Bilaal ne waaye noppal ma ba ëllëg toogal ma noppal la ma muñ daal ba ëllëg waaye Babacar ne ko déedéet Bilaal léegi laa la koy déey ci béréb boo xam ne dafay sori gëti nit ñi Bilaal ne ko kaw teef Babacar waaye ci mujj nag Bilaal ne ko loolu daal kon maa ngi ñëw Babacar ne ko aw yu rek la bu soobee yàlla xeyran incha allah Bilaal ne ko aw waxal loo bëgg a wax Babacar ne ko Bilaal déglu ma ndax fàttaliku nga bés ba nga génnee di tukki ànd ak ñun ak Quraysh yépp nag ñoo ngi jéggi dem Sham Bilaal ne waaw fàttali naa ko de mu ne ndax fàttaliku nga bés ba nga demee ànd ak man ca labbe ba dëkk ci dëkk boobu dal di ko nettali man Babacar ma nettali labbe ba la ma géntoon te booba yaa ngi toog mu ne ndax fàttali nga la ma labbe ba waxoon Bilaal ne ko waaw mu ne lu ma labbe ba waxoon boobu ba ma géntee gént gu yéemu Bilaal ne ko booba day labbe ba daf laa wax ne dana feeñ ci réewu arab benn yonent Bilaal ne waaw loolu day la woon Babacar ne ko waaw loolu day la woon mu ne ndax yaa ngi fàttaliku bu baax loola Bilaal ne ko waaw Babacar ne ko loola ma géntoon ba labbe ba wax ma ko ci sa teewte ci Sham loola dëggu na tey maanaam loolu nekk na léegi lu am ba labbe ba waxoon am na Bilaal feeñ naka ci biir xeet wii tey yonente boobu feeñ na tey Bilaal ne ko ab yonente feeñ na ci xeet wi Babacar ne ko waaw Bilaal ne ko wante Babacar kooku kana mu ne Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib Bilaal ne ko waaw Babacar noo xamee ne kooku yonente la yow Babacar ne ko dama dégg wax joo xam ne dañ koy yeetlante di ko mbóotalante ndànk-ndànk ci mag ma dégg jëw bi ñu naan Muhammad day léegi yàlla yónni na ko ma nga taxaw di woo nit ñi ci secret maanaa ci lu ñu nëbb waaye dafay woo nit ñi jëm ci wax ne yàlla kenn la benn yàlla la buñ war a jaam te man nag xamoon naa ci Muhammad man Babacar wax ñaari at dong la ma mage daanan ànd xamoon naa ci moom ak dëggu ak kóolute mu ne ko loolu nag moo tax ma demoon ca Muhammad ba ma demee ma ne ko eey Abul Qasim xam nga dañ ko doon dàkkantelee Abul Qasim muy bàyyi Qasim ndax doomam ji tudd Qasim Babacar ne ko man lazi balagani anka waaw li ma dégg ci yow li mu doon yonent bi ne ko lan nga dégg ci man Babacar ne ko dégg naa ñu ne yow day yàlla daf lay yónni yaa ngi woo woote jëmee ci yàlla naan yàlla kenn la ñun day wax nañu ne dangaa wax ne yàlla la yónni
yonent bi ne ko Babacar sama borom bu tedd bu màgg boobu day moo ma def tey ma nekk di yonent di bégle képp ku gëm di xupp ku weddi sama borom day moo ma jox tey woote ba yonent li Ibrahima doon wootee maanaam lu Ibrahima doon ñaan man yàlla yàlla na yónni ci màkk yonent ñaan googu ci man la ko yàlla nangu loolu moo tax yàlla yónni ma ci ñun ñëpp nag lañ ma yónni Babacar ne ko ma ne ko wallahi man musuma nattu ci yow ay fen xaw ma ko ci yow de yow daal sa jikko ji ni nga dëggoo ku yelloo ak yonent nga yow daal sa kóolëre gu baax gu dëgër gile ni mu màggee yelloo nga yàlla yónni la yow daal ni ngay jokke ak bokk ni sa jëf rafetee yow daal yelloo nga ko kon daal man Babacar talal sa loxo ma jaayanteeg yow man Babacar nangu naa ñu ne yéen noonu rek yéen bi talal loxoom ma jaayante ko mu ne Bilal man de nii laa xam ne yàllaa ko yéen Bilal ne ko waaw wante nag Muhammad lan lay woote woote bi fu mu jëm Babacar ne ko moom day dafay woote jëmee ci yàlla naan moo bind asamaan moo bind suuf moo bind ci li ci diggante bi kenn du yàlla lu mooy moom moom arash bu màgg ba moom alam bi yëpp ak lépp lu nekk ci àddina si ci ay yu nëbbu ak yu feeñ moo ko moom te yàlla moomu xam na lépp lu nëbbu te bakkan bu nekk sax li ngay faggu xam na ko te dina la ko fay ëllëg buy aw yiw mu fay la jàmm waaye buy aw ay mu fay la mbugal Bilal ne waaw wootem loolu ci loolu la jëm waaye wax ma dëgg-dëgg nag ci lan lay woo ni ñu war ko def buñ ko toppee Babacar ne ko moom de boo ko toppee daal gëm ko dalay woo ne na nga jaamu yàlla moom daal la muy woote daal Bilal dëgg la de te maandu la te daf ne nit ñëpp yem te dégg naa ko wax na nit ñëpp ñu ngi yem ni ki bañu jartu bañu peñe te gannaaw mu koy wax de dégg naa it mu naan as gor gënul jaam gënul as gor nit ñaa ngi gënante ci gëm yàlla ak ragal yàlla dal dina wallahi Bilal boo gisee ma di la ko nettali ci digg guddi sa sang bi nelaw mu ñu woola ci fenêtre bi nga génn xamal ne bëgguma ci li may aw yiw waaye dikkal nga gëm waaye bul déngi sax bu ci am saqal ñaar woote bi Muhammad di woote day texe rek la amul genn texe nag gu ko gën aw yiw la woo xam ne amul wenn yiw wu ne ca gannaawam mu ne Bilal te yomb na da nga naan rek ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah seede naa ne yàlla rek yàlla Muhammad yàllaa ko yónni nii daal boo ko waxee rek bokk nga Bilal ne tekk tuuti di xalaat gannaaw ga mu sëgal aw loosam di xool ci suuf ba yàgg mu yëkkati boppam xool ci asamaan gannaaw ga mu xool Babacar dal di wax nag ci baatam ci kàddoom gu dal gu suufee Bilal dal di ne di prononcé ne ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah Babacar dal di bég nag bég lool Babacar ni ëllëg rek maag yow ñu dem ci Muhammad nga gis ko dinaa la xaar nag ci waxtu wii ba sa sang bi nelaw ñëpp nelaw naa la xaar fii ci bunt bi boo ñëwee rek ñu dem waaw mu ne ko kon nañ def loolu ne aha Bilal bul tardé de Bilal ne ko incha allah duma tardé mukk Babacar nii la Bilal joxante loxo ak Babacar ñu daal di teqalikoo nag ku ci nekk téye sa loxo nday joral morom Babacar dal di dellu këram kon tubu Babacar gis nga bu Bilal gis nga Babacar ñu ci sonne kon Bilal a ngi nii jébbalu na wala tuub na lañ bëgg wax ci loxol Babacar waaye kon Babacar ko tuubal balaa muy dem ci yenente bi ñu tàmbali nag di dem ci yenente bi ak dikk di dem ak dikk waaye benn bés Bilal dem ca Kaaba ga di ko wër mu dem ca seen yàlla yu mag yi ñoom Quraysh muy Hubal yàlla ju mag ji Hubal nag dañ koy yettoon wala dañ ko tabaxoon mu mel ni melokaanu doomu aadama
Bilal dem fa nag gis Hubal la benn loxom baa ngi damm mu ne mu ngi mel ni përi aqiqa ci lañu yettoon yàlla jooju maanaam ci ay xeeri aqiqa lañ ko yettoon aqiqa bi xonq ci lañu yettoon yàlla ja muy Hubal waaye benn loxo ba nag damm na su ko defee loxoom boobu nga xam ne dafa demoon bañ koy xoobaat di ko delloo di ko jàng or lañ ko xoobaatee ba loxo ba dellu si Bilal ñëw nag wër kaab gi yàgg mu ñëw ci Hubal la yàlla Quraysh di ko xool ba yàgg mu daal di ree ba mu ree daal di ne xaqan kaana yu'badu hada al ilah min qabl mu ndax dëgg la moos xërëm bii doon nañ ko jaamu balaa Muhammad wax ne yàlla kenn la Bilal ne man daal xaaral ma fexeel yàlla ji xaaral yàlla ji ma samp sama ndënd ci kanamam ne ko soo mënee defal mu ne mu walbatiku rek ne yàlla ja benn ni pes tëll ci xar kanamam bés mu métti mu pes yàlla ja ne nag léegi nag maa ngi xaar def naa taxaddi lancé naa défi nag maa ngi xaar nag fan la yàlla ji def mooy yàlla pes naa ko nag mu ne mu toog nag di ko xaar fan la yàlla ji def mu ne waaye mu toog taxaw lu yàgg yàlla ji deful dara mu daal di taf li ci xar kanamu Hubal la daal di dem yoonam ndeke Bilal bi muy def lii am na benn waay bu làqu ca gannaaw di ko xool te Bilal gisu ko waaja dem ci Umayyata ma moom Bilal fekk Umayyata ngi toog ci mbooloo moo xam ne Quraysh yëpp nga fa comme Adam sangalewoon bu bari alal su toogee Quraysh dañ koy wër muy bernde ñuy waxtaan waaye ñëw ba jege Umayyata dal di ko dee ci noppam bi dara kenn xamul loolu waaye ba mu ko dee daal yëggul rek xar kanam Umayyata bi daal di soppeeku mer daal di feeñ ci kanam mer mu tar mu ne waa ji ndax ni nga wax dëgg la waa ji ne ko man maa ko gis ci samay gët sama ñaari gët yii laa xool Bilal mu pes yàlla ji tafli ko waa ji ne tey yam ma foofu de sa Bilal ñii gis naa ko mu ngi dem ci Muhammad ak dellu si te du benn yoon de ay yoon te digga guddi rek lay dem te it dégg naa foofa lay toog di ko déglu ba fajar di bëgg a xar mu daw ñëw tëdd ci néeg bi ba yeewoo ne Bilal rek mu daal lay wuyu da yaakaar ne fi la fanaan waaye ci Muhammad lay fanaan ñu fa toogoon ne waaw Umayyata lan la kii de da laa déy rek sa xar kanam soppeeku nga mer waaw lu xew Umayyata ne li ko waa ji wax ci Bilal Quraysh ne waylun lil abdi boobu jaam taskare na waylun lil abdi boobu jaam taskare na Abu Jahl ak keneen ñoom ñëpp di wax loolu Abu Jahl ne man de Umayyata ragal naa boo jéemuta saafara loolu wala ñun buñ jéemuta saafara dogaale woote Muhammad bii ñu daal di dagg reen ya ca suuf ndax garab yi cari wootem yi wow ragal naa ëllëg aw ay danañu jot ci woote Muhammad bii danañu mujj toroxal de daal di ne Umayyata déglu ma dellul ci sa kër nga yar sa jaam bi demal sa kër nga yar sa jaam kat Umayyata dem ci kër gi ne Bilal man de dégg naa gis naa it ci yow nangam ak nangam léegi daal xam nga li ma bëgg bàyyil Muhammad te del si ci suñ diine ji di jaamu xiram bàyyil diine Muhammad loolu moo gën ci yow Bilal ne ko déedéet wallahi duma bàyyi diine Muhammad abadan jaam bi ñëwee ne sang bi tey kat Umayyata ne ko topp ma yow Bilal ci li ma wax soo ko defut danaa dagg sa loosu yi daggat saw yaram wi nga nekk ay morso ndax maa la moom Bilal ne ko ragaluma gannaaw yàlla dara ragaluma itam aw ma itam benn wéeruwaay bu may wéeru lu may ci yàlla Umayyata ne ko noppi li may wax ngay tontu yow Bilal bëgguma kat di wax ab jaam di ma tontu ñu dàgge sante danaa la toroxal
toroxal la ba dellu si la ci suñ diine ji nga xam ne diine xërëm la te mooy suñ diine ji jub Bilal ne ka Umayyat defal lu la neex waaye doo fekk mukk sama bakkan bii di toroxlul ku dul yàllaati foofu la Umayyat dal di woo Umayyat ibnu Xalaf dal di woo jaamam yeeg bëkk néegam yépp ne leen yeewal leen ma ko yeew leen ko indil ma ko fii def leen ci baatu Bilal buum ngeen indil ma ko xale ya dal di jóg ñëw tasaaro dal di tëj Bilal jàpp ko indi ko mu dal di ne ko wat leen ko ci mbeddi màkk yëpp bay leen ko muy direeku ci mbeddi màkk yi ñu def loola dañu romboo aw nit ñu ne li lan la ñu ne benn waay la rek bu weddi yàlla yi ñu di ko mbugal benn waay la rek bu weddi suñu xërëm yi suñu yàlla yi ñu koy mbugal ñu ne weddi yàlla yi ñu ne waaw dafa weddi suñu yàlla yi dem toppi diine Muhammad ñu ne kon day loolu day jaadu na ci moom Bilal nag ku gëmoon yàlla gëm yàlla gu dëgër ba mu romboo nag ci aw nit nga xam ne dafa leen a jege rek Bilal daal di yuuxu ca kaw ahadun allahu ahad wax ko ci kaw fu mu seen mbooloo ñu ngi koy wat ba jublu ci ñoom rek mu wax loolu nag li yàgg la ay fan ba yaram yëpp dafa rocceeku ni ñu koy watee ci xeeri màkk yi benn bés Umayyata ñëw ci Bilal mu ne ko yaakaar naa léegi dellu si nga nag de sama xel ñëw na ci yow nag yaakaar naa léegi nag day Bilal léegi da nga bàyyi diine Muhammad de Bilal ne ko allahu ahad mu ne Bilal bayil ji wax ñu musal la ci mbugal mii ndax ni ma lay def nii Muhammad mënul la cee musal Muhammad mënul dara mënul laa musal ci lii Bilal ne ko ahad Umayyata ne baax na da nga gis lu gën a metti li nga dajoon xam nga dajoon nga ay mbugal danaa defaat lu gën a metti loolu noonu la Umayyata ak waa Quraysh baamtuwaatee xeeti mbugal waaye loolu yëpp nag amul benn njëriñ boo xam ne amul benn njëriñ ci delloo Bilal ci kéefar ga ñu xalaat ne léegi li gën daal mooy nu rey ko mu jeex rek ñu dem ci Abu Jahl di ko diisoo ne ko Bilal day tënanu dañ ko bëgg rey rek noppalu Abu Jahl ne ko déedéet bu leen ko rey mukk ndax su ngeen ko reyee li muy tekki mooy am ngeen échec am ngeen ak doyadi lott ngeen ab jaam rek weddi suñ yàlla yi def taxaddi ci suñ kaw lancé defi ci suñ kaw samp ndëndëm lank ne Muhammad lay topp naan ñu ahad mënuluñ ko dara lu may di ko rey ak kon day mooy mënun dara waaye li gën kay mooy nañ ko solal mbubbam weñ gu ñuul tënk ko ceeni weñ gu ñuul dal di ko tënk ci Batha ci xuru makk ci kaw naaju makk wii nga xam ne 50 degré la muy genn wàll ak lay baxal ndox xeer yi di ko lakk ñu yeew ko fa ba du fa jóg ca xeer wa nga xam ne ci la wéeru xeer wa di ko lakk loolu buñ ko defee rek dana dellu si ñu ne nañ def loolu ñu tàmbaliwaat def ci loolu Bilal gannaaw ga dañ koy tëral ci xeer jël xeer wu diis teg ko ci dënnam waaye Bilal terewut ma ngay baamtu la mu daan wax mu nga naan allahu ahad ñëpp yéemu nag waa Màkk yëpp yéemu nañ ci jaam bu mën a muñ xeeti mbugal ñii ci sababi diine ju mu gëm muy diine Muhammad ba am nañu ne kat kii boo demee li nekk dëgg la ndax mbugal ñii gëm jeneen diine bu la ko jaralee boo demee dara la de waaye ci mbugal mu metti moomu ak mbugal mu dagg moomu ci kaw jaam bu gëm yàlla bii te gëm yonent bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam mbugal mi yàlla def rek Aboubacar as-Sadiq jaar na ci yoon wi benn bés jëm këram gis ni ngi mbugal Bilal mu ne xatta ma tuaddab hada al abdu ya Umayya mu ñëw ne Umayyata lu tax ngay mbugal jaam bi façon mbugal mi
allah tattaqillah fii ndax doo ragal yàlla ci jaamu yàlla bii Umayyata ne doy na Abubakar ndax lépp lu dal Bilal ci yow la jóge yow yaa tax ñu di ko bugal yow yaa yàq ay jikkoom Babacar ne ko yàquma ko waaye dama kaa defar maa ko jubal mu jëm ci dëgg te it nag waaj naa pare naa nag pour jënd ko nag far sax Umayyata ne ko ñaata nga ciy joxe Babacar ne ko ñaata nga koy jaayee Umayyata ne juróomu ugiye ci wurus juróomu uqiye ci wurus ba ma joxe juróomi ugiye ci wurus rek Babacar dindi ci saasi juróomi ugiye wurus jox ko ci saasa la ko jox njëgg ne ko njëggaango Umayyata ne waaw ndaxam Babacar soo bañoon sax ne doo joxe juróom benn nga man bayit ma jaay la ko ndax léegi soof na ma fi jaam sax man bëggatuma ko soo bañoon ba ne benn ugiye nga may joxit bon ma jox la ko Babacar it ne ko soo bañoon ne doo ma ko jaay ci juróomi ugiye soo ne woon téeméeri ugiye it danaa ko jënd xam nga ko googu njëkk foog mu am comme def ne ko lépp lu Bilal dal lu ko dal ci mbugal yaa ko teg ndax yaa tax mu dugg ci diini bi Babacar ne ko jaay ma ko mu ne ko loo ci man mu ne ko loo koy jaayee mu ne ko juróomi ugiye Babacar dindi ci saa si fay ko waa ji ne soo ma joxoon benn ugiye sax ma jaay la ko ndax bii jaam bëggatuma ko Babacar ne ko soo ko jaayoon téeméeri ugiye it ma jënd ko ndax bii jaam bëgg naa ko noonu la Abubakar jëndee Bilal dal di teggi xeer ya moo ko moom dal di tijji tënk ya Bilal dal di boy jaar ci yoon way dem Bilal nag ne Babacar aha Bilal révolutionnaire la Babacar su fekkee danga maa jënd pour sa bopp day téye ma waaye bu fekkee danga maa jënd ngir yàlla bay ma liggéeyal yàlla Babacar ne ko yow tey gor nga gorel nañ la yow tey gor nga ngir yàlla noonu la Bilal doxee ànd ak Babacar jëm ci yonent bi ñu nettalil yonent bi qissa bi muy nettali yonent bi ne ashirkatu ya Abubakar kon gorel ga nga ko gorel ak méngoo ak kilifteefam nan ko bokk Babacar ne ko man day boyal naa ko yow mi yàlla yónni jox naa ko yàlla gorel ko moomatuma ko yàllaa ko moom noonu la Bilal ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi fal ko ci xisa bu gudd mu nekk noddakatam bu jëkk ci première noddakat ba yonent bi gàddaayee Bilal gàddaay na Bilal keroog bu muy gàddaay mu ngi ànd ak saxaaba buñ naan Saadi ibnu Abi Waqaas ak Ammar ibnu Yaasir ñoom ñoo dem Medina Munawwara te loolu ba ñuy gàddaay ñoom téere yi ne nañ jiitu na gàddaay yonent bi ñoom ñoo gàddaay jiitu ci yonent bi Madina ndax xam ngeen ne bayatul aqabal ula am nañu agsi woon Makka jàpp ci diine islam ñi bi Madina bayatul aqabal saniya am nañu agsi woon Makka jàpp ci yonent bi ñibbi Madina comme ay jullit nga fa saxaaba yi kuñ sonal rek nga daw gàddaay dem Medina toogi fa moo tax Bilal ak Saad ibn Abi Waqaas ak Ammar ibnu Yaasir moomu ñu doon bugal moom it ñoom ñoo gàddaay dem Madina balaa yonent bee gàddaay loolu nag ba yonent bi yegsee moo tax ñoom ñu bëgg ca lool Bilal nag ci magu saxaaba yi la ñi nga xam ne ànd nañu ak yonent bi xare bu yonent bi masa xare Bilal fekke na ko te loolu néew na gis nga Usmaan ibn Affaan ak li muy rëy fekkewut Badar Bilal nag fekkee na xare yonent bi yëpp gis nga njël benn xare muy xare Badar Bilal te seen ak Umayyata sangam ba Bilal la ko rey ci loxoom dañaa daje rek mu ne ko Umayyata mu ne tey nga dem àllaaxira jël xeejam rek Umayyata jël jaasam ñuy defante mu dëbb ko rey ko dagget ko yàq ko kon Bilal fekkee na xare yonent bi yëpp alayhi salaatu wasalaam amul it mel ne tukki bu yonent mos a tukki lu may Bilal fekk na ko moo xam aj la moo xam umra la moo xam jeer la lu mu def rek Bilal fekk na ko te itam yonent bi toogee tukkiwut moo koy noddal liqaamal ko bu tukkee bu julli jotee moo koy noddal liqaam ko
yonent bi Bilal alayhi salaatu wasalaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Bilal radiyallahu an seen àndoo dafa yàggoon te dëgër amul benn julli bu yonent bi masa julli lu may Bilal ko nodd li xam ko gannaaw bi yonent bi daal di xalaat ak jullit ñi yëpp maanaam bi nga xamee ne nodd amuloon bi yonent bi ñu xalaat suñu waxee nodd fuñ ko waxee rek xel daj Bilal ndax ci lislaam nodd ci moom la jógee moo ko njëkk a defee nii ndax ba nit ñi dajee di xalaat nodd maanaam di xalaat ni ñuy wootee pour nit ñi daje julli nodd baatub arab la mu ngi bàyyi ko ci naadi nidaa mooy olof ne nodd bañ ci xalaatee am ñu ne nañ taal aw safara bu ñu taalee safara rek bu saxaree ko la mu tàkk ko seen xam ne julli jot na am ñu ne déedéet loolu duñ ko def ndax majjoos yi cedda yi ñooy taal safara di ko xamle waxtu wu ñuy jaamu seen xërëm ya am ñu ne nañ jël ab jóolóoli rek ab walla suñu ko jëlee suñu ko ne kolon ko dégg xam ne julli jot na am ñu ne déedéet jóolóoli it nasaraan yi ñoo ko moom ñoo koy wootee ci seen jàkk ji julli am ñu ne nañ jël ak liit muy ngëliir nag boori Saalum rek ñoo ko xam moo di liit goo xam ne ci béjjén lay doon wala fa nga koy wax buft wala bu ñu ne buft mooy béjjén bu ñuy wal Saalum yi di wax ngëliir ñu ne nañ jël benn buft suñu ko walee rek ñu xam ne nodd jot na Saalum de xam ne ñoom buñ daan wal ngëliir dañuy xam ne dem ci làmba ji jot na waaye ndeke yahud yi noonu lañ daan wootee julli benn waaye ne déedéet ngëliir kay kenn du ko fi wootee julli ndax yahud yi noonu la ñuy wootee kon yahud yi wal ci béjjén la ñuy wootee julli nasaraan yi tëgg jóolóoli la ñuy wal ci la ñuy wootee julli majus yi taal safara la ñuy wootee julli te yëpp gaa yi dàq nañ ko gannaaw ga yonent bi ne waaye comme pexe amut nasaraan yi ñoom gën a jege ndax yàlla nee na la tajidanna ashadda nnaasi adaawatan lilladina amanu alyahud wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara yàlla nee da nga fekk ñu gën a jege jullit ñi ci tas mooy nasaraan yi yonent bi ne kon nañ jël jóolóoli waaye nag taxul mu neex ma waaye pexe amoon nañ ko jël ñu ne war nañ def noonu jóolóoli bi ñu koy wootee muy walla bu mag bi yàggul nag Abdullahi ibnu Zeydin al Ansari dem këram jabaram jox ko ñam ne ko lekkal mu ne duma lekk mu ne lu la tere lekk mu ne damaa gis yonent bi daal mu ñuy wootee julli yitteel ko te xamu ko feeg may dimbali moo ko ci pexe mu ñuy wootee julli man a lekkuma mu daal di jàpp julli ñaari rakka tëdd nee na ba mu nelawee mu gis benn waay bu sol yére yoo xam ne yu nëtëx la nëtëx mooy wert ci loxoom nag benn jóolo lañ ci mu di ko yëngal ma daal di ne ko comme yonent baa ngi yittewoo ab jóolóoli ma daal di ne ko moo ndax da ngay jaay sa jóolóoli bile sa walla bile waa ji ne ko lan nga ci bëgg mu ne dama bëgg jëndal ko yonent bi bu julli jotee jullit ñi tëgg ko xam le ne julli jot na loolu laa ci bëgg waa ji ne ko bàyyi leen loolu di ngeen ñëw ma waxal leen lu gën loolu mu ne ko lu gën yépp waa jaa ngi nelaw mu daal di ne da ngeen di wax allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala alfalah hayya ala alfalah allahu akbar la ilaha illa allah waa ji ne tëj ci nelaw yi rek jóg daw jabar ji ne ko foo jëm mu ne bàyyi maa ngi dem ci yonent bi dafa am lu ma gis ma wax ko mu ñëw ne yonent bi man de dal di nettali mbiram nettali li mu gis foofu muy pare rek Omar ibnul Xattaab ak si dal di indi moom it baati nadd yi waa ji indi foofu yonent bi ne tekk Jibril ñëw ñu dal di ko wax yi moom yonent bi jox ko baati nadd yi mu dëppoog la Omar indi ak Abdullah ibnu Zayd li mu indi yonent bi ne Bilaal mu ne ko labbayka mu ne ko dikkal
mu ñëw mu dal di ko sabbaat yi ne baat yaa ngoog léegi nag moom la ñuy woote julli moom la ma yàlla jox fekk na Omar indil ma ko yàlla ko wax fekk na Abdullah ibn Zayd indil ko waaye maa ngi doon xaar wax yàlla ndax lislaam daraam du matee ci gént lislaam la muy digleeg la muy tere du jógee ci gént fokk day jógee ci waxyu Jibril indi ko muy waxyu wala yàlla wax ko yonentam waaye duñ doyloo gént rek ci mbirum lislaam léegi nag Bilaal bés bu ne mu xëy di yéeg ci minbar ba di nodd Bilaal ibnu Rabaax wax naa la léegi ne daje na ci xareb Badar Umayyata ibnu Xalaf sangam ba fekk na Abdurahmaan ibnu Awf jàppoon na ko Bilaal bëggoon na koo rey ñu tere ko Abdurahmaan ne bu rey Umayyata waaye Bilaal mënul moom boppam bi mu séenee Umayyata dafa jóg rek dem ci kawam jëm ca kawam xeex ak Umayyata ba rey ko xeex ak doomu Umayyata rey ko ba mu njëkkee xeex ak doomu Umayyata di ko rey Bilaal Umayyata dafa yuuxu sama doom Bilaal ne ko toppatoo sa bopp ma sottalee ci sa doom ci yow laa jëm mu rey doomam dem xeex ak Umayyata itam bëgg koo rey Umayyata dal di daw mu dawee Bilaal topp ko rek bee jot ko mu rey ko Abdurahmaan ibn Awf nag dal di ne Bilaal kii nga xam ne daanaka jàpp nañ ko man bëgguma woon nga rey ko Bilaal ne soo bëggee yàlla wutal aw yiw wu gën Umayyata ci yëf rek la ci bésu Fathu Makka ba ñu tëjee bunt Kaaba ga te Usmaan ibn Talha ibn Abd Daar tëj ko ñu nangu ci moom caabi ji ñu ubbi keroog ca kaw biir Kaaba ga kenn duggul lu ma yonent bi ak Bilaal ak Usaamata ak Usmaan ibn Talha ci yore woon caabi ji ab yéefar la woon waaye ñoom seen giir Usmaan ibn Talha ibn Abd Daar ma ngi bokk ci Qusay te Qusay moom la yaayam boote woon saba yi ba pencam saba yi tasee ca Yaman yaayam a ko boot ba cippeel ko Makka muy Qusay loolu moo taxoon ñoomam Kaaba gi ñoomoon caabi ji Usmaan ibn Talha ibn Abd Daar mbokk yonent bi la ci maamam Qusay ci lañ donnante caabi ji ndax Qusay balaa moo dee ñaari doomam yi la woon kenn ki mu jox ko caabi Kaaba gi kenn ki mu dénk ko Zamzam ñooñu ñoo doon atte Makka kii nag sëtam bii mooy reen caabi ji yonent bi ñëw ci Fathu Makka bëgg dugg ci Kaaba gi Usmaan ibn Talha ne ko doo fi dugg te mbokkam la Ali ibn Abi Talib béréb moom daane ko wañ loxo bi nangu caabi ji jox ko yonent bi keroog ma ne yonent bi rek mooy yéeg ci biir Kaaba bi ànd ak Bilaal ak Usaamata ibnu Zayd mbaa yàlla bi yonent bi nga xam ne bëkk néegam la woon naka noonu borom caabi ji ba ñu dellu see yéeg ba wàcc nag boobu beneen qissa la Usmaan ibn Talha nii yonent bi ne Ali jëlal caabi ji delloo ko Ali ne yéefar bu bon bi lu tax ma koy delloo caabi ji gannaaw buñ ko notee ba nangu ko yàlla ne yonent bi ne yàlla dafa wax ci alquran ne inna allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha yàlla ne na ngeen matal kóolare delloo ko seen borom ci moom lañ ko abbee woon delloo ko moom it ndeysaan gis nga ñu delloo ko caabi ji ne ko yonent bi ne yàlla ne nañ la ko delloo ndax lislaam dafa bëgg a kóolare mu ne seen diine ji moo atte loolu ngeen ëpp ma doole nangu caabi ji seen diine moo ne na ngeen ma ko delloo mu ne waaw mu ne kon seen diine ji moo gën kon man bokk naa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah kooku itam gis nga foofu la tubee Bilaal nag ci wàllu këram wax naa la ne ma nga bàyyee ko Yaman moo tax ba mu bëggee jabar itam dafa delluwaan Yaman di fa ngoro jabar benn jigéen boo xam ne arab la comme Bilaal baal nañ ko mbaa yàlla la nekkatul jaam moom it mu ngoro jigéen joo xam ne doonul jaam arab bu weex tàll la mu ngi tudde Hind comme ko labatee mu ne leen man maay Bilaal ibnu Rabaax nekk jaam boo xam ne Xabasa laa jóge woon man maay xaritu yonent bi di ànd ndoor ak moom di saabaam Abubakar moom ma jëndoon te goreel ma léegi gor laa maa bëgg denc seen doom Hind loolu mooy labat li ñuy tuddee xutba naan bu ñuy tëkk seen xutba mooy loolu
mooy ngay dem ci sa gore ñaa man de Umar Cissé la maa nga dëkk ci Saloum sama bàyyi sëriñ daara la sama yaay nangam maa ngi bokk ci nangam léegi mooy xët ba pour ñu xam la ndax ku ne war ngaa xam sa morom kuy jaam ñu xam ko kuy góor ñu xam ko kuy julit ñu xam ko kuy yéefar ñu xam ko Bilaal présenté boppam ne man may kii ñu ne na nga xaar ba ñu diisoo yonent bi ñu dem Medina laaj yonent bi diisoog moom yonent bi ne yéen nan ngeen def ak ku mel ni Bilaal nga xam ne nitug aljanna la lan ngeen ci xalaat lan ngeen xalaat ci ku mel ni Bilaal nga xam ne góorug aljanna la ñu ne xanaa nangu rek ñu daal di ko dencaloo benn arab bu set wecc bu weex tàll muy Hind gannaaw bu ñu xamee ne kii goral nañ ko Bilaal nag daana jàngal jabaram ay xadis kon ñii werante na ndax Bilaal am na ay xadis jabaram de moo ko daan jàngal xadis nekkul lu may li yonent bi doon wax di ko digle wala mu di ko tere te Bilaal a ngi toq ak yonent musuñoo tàggoo kon xam nga ne bëri na ay xadis donte yéen ci bind bariwut it yéen ci bind bariwut nag luy sabab ba xëy na yàlla moo ko xam waaye daal terewul Bilaal bëri na ay xadis dafa am benn bés nag Bilaal di waxtaan ak jabar ji di ko jox ay xadis ñu mel ni ndaw si dafa xaw a sikk ñàkk gëm li Bilaal di wax te Bilaal xam nga ku naqari la woon ku dëgër révolution dafay bañ Bilaal daal di mer nag li mu doon mer comme dara ni nga mer de wax ak sa jabar mu weddi la wala mu ñàkk la gëm comme dara ni nga mer de foofu la Bilaal dem ci yonent bi ne ko kii day nangam ak nangam ba yonent bi woo Hind ba mu ñëw mu ne ko gis nga lii Bilaal rek ko am ci saaba yonent bi ne ko maa xaddasaka Bilaal anni faqad sadaqa la yakzib Bilaal rek ko am yonent bi ne lépp lu la Bilaal xadisal dëgg la ndax du fen lii yonent bi ko wax ci Bilaal Bilaal kon ànd naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba yonent bi dem rafiqul ala génne àddina ba yonent bi génne àddina Bilaal tiit na lool ndax yonent bi rek moo doon ànd ndoram keroog nag ci la yonent bi lee Bilaal ne bay naa nodd nag ki ma doon noddal dem na bay naa nodd julli jot rek kenn déggul dara benn waaye dal di yuuxu ne nodd Bilaal noddal Bilaal ne gannaaw tey duma noddati sakk leen benn noddkat ki ma doon noddal dem na Babacar ñëw dal di dóor ci ay mbaggi Bilaal dal di ne ana Bilaal ne ko maa ngi nii yow Babacar ne ko digal naa la nga noddkat ndax nit ñi julli Bilaal ne ko lu tax Babacar wutul sa bopp su fekkee kat ba may jënd li sa bopp la woon ma xam fekkee dañ maa jëndoon goreel ma ci yàlla nag ma xam mu ne ko man kay dama laa jëndoon goreel la ci yàlla moomatuma la kenn moomut la mu ne ko nag nodduma man am naa liberté ma lànk duma nodd ki ma doon noddal ma ne dem Babacar ne ka man de goreelu ma la woon lu may ngir yàlla Bilaal ne kon nag noddatuma gannaaw yonent bi noonu la Bilaal bàyyee nodd Bilaal génn na ànd ak benn xare bu Usaamata ibnu Zayd waroon na dem ca xare ba Babacar tere ko ne ko léegi man nga Bilaal bëggoon naa génn beneen yoon ci xare ànd ak saaba yi Babacar tere ko ne ko man nga waaye gannaaw ga nag mu ne moom a ngi gàddaay mu ngi dëkkatul Medina ndax gannaaw yonent bi Medina melatul ni meloon léegi daal ma ngay dëkk feneen fu gën a neex foo xam ne sedd na am na ndox am géej comme yonent bi nekk tu fi te diine moom boo xamee demal jaamu ji yàlla Bilaal ñu may ko ndigal booba la gàddaay mu dem Bilaal dëkk Saam mooy fi ñuy tuddee Dimashq muy Syrie fa la dëkk waaye Bilaal ibnu Rabax ba mu déggee ne Babacar feebar na ba mu déggee ne Babacar dee na Bilaal del siwaat na Medina ba Babacar dee nag
Bilal génnaat ne dafay jihaar ci wax jamonoy Omar ibn al-Khattab ànd ak xare boo xam ne Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah ko jiite Omar ne ko mën ngaa dem Bilal dem na ci xare boobu ci la ñu ubbee Sham ak boobu Omar demoon na keroog nag bu ñu ubbee Sham bu ubbi église bu mag boobu nga xam ne ay nasaraan fa nekkoon Omar ibn al-Khattab moo ko ubbi keroog day Omar ne na Bilal maa ngi lay ñaan nga noddaat ndax nu fàttali ko yonent bi keroog bu jumaa jotee église ba ca la Bilal nodd ñu julli fa jumaa waaye ba Bilal noddee loola seetaanoon ko rek moo neex ñëpp rek dañuy yuuxu daanu ci suuf yëkkati ko baat neex ak nodd gaag fàttali ko ni mu ko daan defalee yonent bi ñëpp daanu dal di jooy ñëpp jooy gannaaw ga nag Bilal dëkk Sham foofu la ko feebar dikkalee jabar ji ñëw di ko seet ne ko Bilal noo def mu ne teqali ko bi may teqali ko àddina jege na maa ngi woo sama jàqare ci yow moo fi bàyyi waaye ndaw si ne ko man de tiit naa ci li nga fi bàyyi Babacar ne ko waaye man de maa ngi génn àddina waaye bég na ndax balaa ëllëg danaa dajeeg sama soppe ci àlaxira mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi muy Aboubacar foofu rek fi la Bilal gëmma ñaari bëtam daal di tëral aw loosam foofu la faatu boobu mu ngi tolloog 2 fukki at ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam Bilal ñu ngi ko suul ci réewam Sham suuluñ ko Xijaaz nekkul Baqiya radiyallahu anhu kon Bilal la ngoo ko kuy roy mën nga roy ci moom ci muñam ngir yàlla suñ ko mbugalee ci yàlla nangu na buñ ko mbugalee ci diine nangu na du dellu gannaaw gëm-gëmam du yox yoxi nga roy ci moom ci bëgg liberté nga roy ci moom ci bañ lu dugul dëgg nga roy ci moom ci soxo jaamu yàlla nga roy ci moom ci bëgg yonent bi ak roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon déglu Bilal ak suñu jaar ay njëriñam ci yal na yàlla def ci noonu dégg topp def ko ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu